يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم. xam nga alxuraan macha allah dafa yéeme ci wàllu arqaamam mooy ci wàllu chiffre am ni mu koy tëggee. yàlla ngi nettali ci benn aaya di wax inna masala isa inda allahi ka masali aadama xalaqahu min turabin. yàlla nee ne inna masala isa misaalu yont yàlla isa inda allahi ca yàlla ka masali aadama moo ngi mel ni misaalu yont yàlla aadama. ñu ne misaal bi fan la mooy ci kun fayakun la leen sàkk ñoom ñaar loolu la bëgg a wax. waaye misaal bi yemul foofu rek ci nuróo gi yemul foofu rek ndax soo tàmbalee baqara di lim place yi nga xam ne ci yooyu la yàlla tudd yont yàlla isa da nga fekk juróom-ñaareelu place bi mu ko lim mooy ci laay bi ci Ali Imran inna masala isa indallahi ka masali aadama. soo tàmbalee ci baqara tamit ngay xool place yi yàlla tudd aadama alayhi salaam turu aadama juróom-ñaareelu place bi mu ko tudd mooy ci Ali Imran ci laay gi mooy inna masala isa indallahi ka masali aadama. te affaire bi ci gën a doy waar xam nga ci juróom-ñaar la gis nga ci juróom-ñaareelu yoon la leen tuddandoo ñoom ñëpp ci benn place te saar bi mu leen tuddandoo Ali Imran lettres yi si lettres yi juróom-ñaar lañ Ali Imran soo ko limee juróom-ñaari lettre la beneen bi mooy soo xoolee aaya bi inna bismillah aaya bi ci boppam juróom-ñaar bismillah dama ne laaya boobu sax sooy lim kalima yi juróom-ñaar lañ inna masala isa inda allahi ka masali aadama nga fekk maanaam lettres yi sax kii kalima yi sax ci boppam juróom-ñaari kalima la haza lam yaji an sudfatin waaye xikma ilahiya la beneen bi soo limee masala isa juróom-ñaari xaraf la inda allahi juróom-ñaari xaraf la ka masali aadama juróom-ñaari xaraf la te ñoom ñaar ñëpp moo ngi leen tudd ku nekk juróom-ñaari fois ci loolu yéeme la kéemaan la benn aarif billahi benn woykat ne fa zul qadri inda allahi xaafin anil wara kama xafiyat an ilmihim laylatul qadri fa zul qadri inda allahi borom maqaama gu màgg ca yàlla xaafin anil wara day làqu ci mbindeef mi léeg-léeg nit am pouvoir bu rëy ca yàlla waaye fekk nit ñi xamuñu ko léeg-léeg nga nekk kuñ xam kuñ ràññee ci nit ñi fekk amoo benn maqaama ci yàlla moo tax gis nga yàlla li muy def Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu daan na wax rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu qutbu rahan haythu yabin wa siituhu intasharat fi l buldaani wa huwa kal qirdi la dar rahmani rubba abdin mu ne bëri na jaam joo xam ne qad ala inda al uyun soo ko gisee ku màgg la ci bëtu nit ñi turam daa rëy ci nopp nit ñi ka annahu qutbu rahan haythu yabin fépp fu mu feeñ rek mu mel ni qutbu zaman moo taxaw wa siituhu intasharat fi l buldaani turam daal di tasaaroo ci àdduna bi diw waaye wax wakal qirdi la dar rahmani soo demee ca yàlla moom ak golo ñoo yem maqaama ca yàlla lii si Ahmad Bamba ko wax ndax feeñ na waaye amul maqaama ci yàlla léeg-léeg nit nëbbatu nag fekke maqaamam daaree ci yàlla comme ni laylatul qadri nëbbatoo fa laylatul qadri taxfa wax ya xayru layaali woykat bi ne laysal xamuulu bi aarin alamri in zi jalali fa laylatul qadri taxfa wax ya xayru layaali laysal xamuulu bi aarin ñu ñàkk laa xam nga nëbbatu sa maqaama nëbbatu bi aarin nekkul gàcce alamri inzi jalaali ci nit koo xam ne yàlla def ko may maqaama gu màgg ndax fa laylatul qadri taxfa laylatul qadri ngi nii làqatu te waxee xayru layaali moo gën ci guddi yi man xam naa ñett kenn raw leen ci àdduna biddi woyoon na ko ne laa tatma an abadan bi nayli thalathatin wala wirtaqayta ila zural irfani man azanat gulbu rijali li qahrihi walhaatamiyi wa cheikhuna tijani laa tatma an abadan mu ne bul yaakaar mukk ci àdduna bi nay li salaasatin jot ñett maanaam man nga yóotu ci maqaama yi pour raw góor yàlla waaye ñett mënoo leen raw abadan wala wirtaqayta ila zural irfani donte yéeg nga ci colluk maarifa billah am na ñett ñoo xam ne mënoo leen dab ñu ne ko kan ak kan mu ne man azanat xulbu rijali li qahrihi mooy Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani wal xaatamiyu ak Seydi Mouhamad ibn Arabi al Xaatami ma nga xam ne demoon na ba wootu maqaama Cheikhu Tijaani fekkee ndeke du moom mooy boromam mu ne wa Cheikhuna Tijaani ak Cheikh Ahmada Tijaani. dëgg la dëgg la jàng arab bi dégg arab te ñun nag ñun waroo fee alxuraan. boo ko leeralul nit ñi duñu xam ne waxtaan.
dëgg la dëgg saa tàgg na waaye li mu bëgg a wax leer na li mu wax moom ñu ne bokk lu ñu wax waaw moo ngi Alaaji Amad Dem Sokone moom mu doon wax moom moom lañ ma tuddee sax mu nekk borom xam-xam bu mag defar na di yaw na yi rey ni mooy téere tafsir Quran boobu macha allah ajza yu kese bëri la ne yàlla may na ko ci xam-xam nee na moom Alaaji Amad Dem bi mu nekkee ci jamono tàmbali dafa gisoon benn woyu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu Cheikh Ahmad Bamba di wax ci xususiyaat yi ko yàlla may di wax ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ilayya qaada allahu man la yàlla wammat jëm ci man yàlla may na ma maa lam yakuni loo xam ne musul am te wala yakunu abadan li mumkini te beneen doomu aadama du ko am ci kaw suuf maanaam mayug yàlla ci walu yàlla yi dafa bëri moom yàlla nee na yàlla may na ko loo xam ne musu koo may kenn te du ko may kenn ba abadan mu ne wax bi nag daf ko daan jaaxal lool te loo déggul ci waxu walu yàlla yi neel maa déggu rek waaye bul wax mbir mi nekkul na waaw ndax moom am na fu muy waxee moom Cheikh Ahmad Bamba kalaamuhum iza dahaka ya balid fa qul kama qala zaki abdul wadud kalaamul awliya lastu afhamu li annani ana wa hum humu mu ne waxu walu yàlla yi suñ la jommalee amoo dégg-dégg wax ji waxal comme ni Abdul Wadud waxee woon Abdul Wadud moo ne woon kalaamul awliya yi waxu walu yàlla yi lastu afhamu man comprendre ma ko li annani ana ndax man maay man ci sama niveau wa hum humu ñoom ñooy ñoom mu ne bi mu demee ba yàlla ubbi ko nag la xam ne nekk dégg li Alhaji Ahmad Dem li Cheikh Ahmad Bamba waxoon dégg la moom tamit mu woy lu mel noonu di wax aataani allahu wa xassa fi l azal maa li siwaaya lan taraahu qad xasal mu ne aataani allahu moom Cheikh Ahmad Dem ñaari Ahmad la nekk ay kàngam Cheikh yàlla Muhammad Cheikh Ahmad Bamba kenn musul gis ku mel noonu ki xaadi xaalima jaxate kala bokkoon na ci ñi jàngal Cheikh Ahmad Bamba waaye après dafa woy Cheikh Ahmad Bamba di wax min nii li Ahmada Bamba taariki naasi xayral ilahi fa amsa sayyidan naasi min nii jëlee ko na ci man li Ahmada Bamba jëm ci Cheikh Ahmad Bamba taariki ki bàyyi annaasi fàtte xayral ilahi lu dul yàlla ki nga xam ne bàyyi na fàtte lu dul yàlla fa am saa mu mujj ci loolu sayyidan naasi muy sang ak nit ñi diggante naas yi ba nga xam ne fàtte la ak naas yi ba nga xam ne nit ñi la muy jinaasu tàmm wax ju rafet te loolu xaadi moo ko woyoon Cheikh Alhaji Ahmad Dem Sokone tamit mu wax ne ataani allahu wa xassa fi l azal maali si waaye loolu am na solo sa waxtu wi jeex na tàkk mbokk bi woo Cees kon xandax moo jiitu Mu'tada gazwatu xandak xaaral ma tëralal la waaw في السنة الأولى من الهجرة فرض الله عليه الجهاد وبدأ الآذان وأعرس بسيدة عائشة وهي بنت 60 بعد أن تزوجها بمكة وهي بنت وفي السنة الأولى من الهجرة فرض الله عليه الجهاد وبدأ الآذان وأعرس بسيدة عائشة وهي بنت 9 بعد أن تزوجها بمكة وهي بنت 60 وفي السنة الثانية من الهجرة هولت القبلة إلى الكعبة وفيها فرضت زكاة المال والفطر والصوم وصلاة الإيدين والتدهية وفيها أعرس علي بفاطمة وفيها غزوة بدر الكبرى وغزوة بوار وذي الأشير وبني قينقاع والصويق غزوات ñoo am ci sana saniya ñoon lañ ko toftalee ula saniya salisa ba hijra bi jeex juróom-ñeent lañ mawaani u sarfi tis'un kullama ijtamaat sintaani minha fa maa li sarfi taswibu adlun wa wasfun wa ta'niisun wa ma'rifatun wa ujmatun summa jam'un summa tarkiibu wa nuunu zaa'idatun min qabliha alifun wa waznu fi'lin wa haadha alqawlu taqribu juróom-ñeent yi la booy woykat bi tënk ci benn bayti mooy yi nga xam ne su dajee ella yi su dajee ci maanaam juróom-ñeent yi mooy banqaas yi nga xam ne kenn du ko jarra mu ne mawaani u sarfi tis'un juróom-ñeent la kullama ijtamaat sintaani minha saa bu ñaar dajee ñaari ella suñ dajee ci benn banqaas fa maali sarfi taswibun foofu sarf amu fa yoon mooy adlun ak wasf adlun mooy comme umara adlun wa wasfun mooy wasfiya mooy comme ni ngay waxee sakra wasfiya la alifu taanis bi ak wasfiya bi adlun wa wasfun wa taanisun ak taanis nag ñoom xasna ñëw nañ ci alifu taanis wala zeynab ñëw na ci wala fatimatu adlun wa wasfun wa taanisun wa maarifatun taanis ak maarifa suñu àndee comme ni ngay waxee zeynab wala fatima wa ujmatun ak ajamiya comme ibrahim summa jam'un comme siixatu muntahal jumuy comme masabihi summa jam'un summa tarkibu wala ak tarkibul muzajja comme maadi kariba xadra mawt mooy summa jam'un summa tarkibu wa nuunu zaidatun min qabliha alifun ak nuun goo xam ne dañ ko yokk moom ak alif comme Ousmane
ووزن الفيل نك وزن الفيل كم أحمد وهذا القول تقريبا من كادو جي جيجلنا جروم ñent bankas yoy ben way sax xam nga dañ daan wax kafati kaaf yi nga xamne su sedd amé dañ koy soxla dañu waxon juroom ñaar la mais ben lim nañ ko borom maqamatul hariri ne kafatuha musbitatun fi awailiha iza talaha labibul qawmi aw darasa ولو مطرنا البهار الدهر لم يرني أقول أحسن هذا اليوم بي وأسى جاء الشتاء وإني من حوائجه صبح إذا الخطر عن حاجاتنا حبسا كل وكيس وكانون وكأس إلى بعد الكباب وكس نائم وكسا من سد بنيونا waaye mu ne soxla na juróom ñaari mbir yoo xam ne ku ko am rek yow sedd gi du la tooñ du la gaañ mooy kinnun nga am néeg maanaam kër néeg goo xam ne dafa nugg wa kiisu nag kalpe bu fees wa kaanuunu nag furnu bu boy wa kaasu tilan ak sa kaasu kafe wala ataaya baadal kabaa bi ànd ak yàpp lakk mooy miswi wa kisun ak soxna su baax wa kisaa ak mbàjj mu diis juróom ñaar yi lañ limoon ñu ne mooy kaafaatu chita yi benn waaye adib la nee na yéen da ngeen ne kaafaatu chita yi juróom ñaar la waaye benn la rek mu ne yaquluna kaafaatu chita i kathiratun wa ma hiya illa wahidun ghayru mumtara ida saxa minka alkiisu fal kullu hayyinun ladayka wa kullu saydi fi jawfin fara mu ne yaqul nañu ne kaafaatu chita yi kaafu sedd yi kathiratun dañoo bëri mooy juróom ñaar lañ mu ne wa ma hiya illa wahidun benn kaaf la rek ghayru mumtara goo xam ne amul ñaar ñu ne ko lan mu ne isa saxa kaaful kiisi kalpe gi su feesee compte banque bi su amee ba fees fal kullu hayyinun ladayka lépp yomb na ci yow wa kullu saydi ndax lan moo indi wax ji mooy wa kullu saydi lépp lu ñuy war a rëbb fi jaw fil fara moom ci àll bi kon ndekete li ngay ut noonu ci néeg wu nugg woowu ak mbàjj meeg yu mel ni kaasu café yeeg misi bi yooyu yëpp sa kalpe su feesee rek yooyu yëpp yomb يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم